salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seen di wax ñii di ñu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi di abonné wu suñu chaîne adresse bi nekk fële ca cité Aline Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi ci suñu question yi rek ñi nga xam ne ni tey jii ni ñoo nekk di commenter ci émission yi kenn ki mooy laaj kuy miir lan moo koy def ak lan moo koy dindi. waaw wàllum miir da nga ci gis koo xam ne day miir ba mbir mi fi mu koy toll mooy di ko daaneel muy def animé di daanu di am problème mu deret kookee dafa am garab gu mu koy digal garab gu yomb lool mu koy jël di ko jëfandikoo waaye da koy lekkaale muy na ut rat xobu rat buy lekk mu tibb ci benn kuddu boole ko li muy lekk mu lekk ci tey faral di ko ndékkee dana tax wàllum deret dana ci sant bu baax te nay lekk li nga xam ne dafa am fer comme lu mel ni ay haricot lu mel ni ay ñebbe wala lanti yooyu yëpp baax na ci moom surtout nag bu xonk bi moo gën a tiit baax dégg nga bu mënee it am bisaab bu xonk it di ci jël lu tolloog demi-litre balaa moo tëdd mu naan ko ci baax na loolu waaye bu mu ci def lépp loo xam ne mooy mant waaye na ko def te suukar bi bu mu diis loolu it na ko def mu neex loolu mu seral ko bu ko neexee mu koy naan baax nit ki nga xam ni sonal na ko ba doon nag feebaram tout le temps mu koy dal nay faral di dundee pitax pison yi ngay gis pitax illaa aka cee baax bu koy dundee di fexe sax lu mu bon am ci ñaar wala ñett ni togg ko ba mu baax jëfandikoo ko dina ci sant bu baax te faju gu neex la dina ci sant bu baax a baax si wàllu animé nit ki nga xam ni it feebar yooyu da koy dal dama koy digal lu yomb heure bu xëyee suba balaa moo lekk dara na jiital ñetti kudd lem bu ko jiitalee mu door a naan ndox toog lu tolloo 40 minutes wala 45 minutes mu door di lekk yooyee bu ko nit ki di def yu baree bari muy wàllum problème mu deret juy manqué jafe-jafe yooyu li jur ba deretu ju manqué loolee mooy denc moom léeg-léeg it rab daf koy def mu koy miirloo muy daanu bay jaaxal nit ñi di ko jeexloo ba nit ñi affaire mbir mi mu commencé jaaxal rab daf koy def waaye cat daf koy def it waaw ndax cat ba mën na dem ba jural ko ab liggéey nekk ci moom sëf ba diis tax du mën a lekk bu baax ba noppi dem ba ñàkk a lekk gi jural ko mooy sëf yi ñuy def ci mbott baaxut ndax day dem ba nit ki du bëgg lekk dégg nga biir bi lay fas du bëgg lekk du bëgg dara day bëgg di nelaw ak noppaloo yooyu rek lay bëgg confort lay bëgg boo xam ne amul benn njariñ nit ki bu nekkee dañ koo def yenn sëfi dina am yu ma jàngale ku ko mën a def it na ko def waaye dina am yoo xam ni danaa ko dimbalee nit ñi pour ñi nga xam ne rab da leen koy defloo ki nga xam ne nag rab moo ko defloo ba mbir mi muy miir ji daanu ba mu jaaxal ay mbokkam gis nga yii na ko fexe ñu dajalal ko mu fexe di ko suuroo sungufu xaax coñ sungufu fuuf sungufu gollañ na boole yooye jaxase ko di ko suuroo faraxañ sungufu xaax coy la sungufu fuuf ak sungufu faraxañ dégg nga fërëxal wala faraxañ bu mu am baax na ñaar yi mu boole ko jaxase ko di ko suuroo loolee dana tax rab ba deñ ba set wecc ki nga xam ne nag ba noppi daf koy daaneel ba noppi di ko yuutloo kookee da nga ci boole kati jànkum
da nga ko ci boole katu jànku ndax dina tax bu ko daaneelee du ko yóotloo ki nga xam ni tey ji mbir mi daf koo yàgg daal ba affaire yi jaaxal ko lool sax ba dem ba commencé yéem ay mbokkam boobaa day ut galang gi naan bëtu jaan day ut bëtu jaan garab gi noonu la tudd galang bant la ci ut bant bëtu jaan moom lay ut mu daal di koy ëw mu takk ko si ndiggam loolee dana tax rab bi du ko daaneelati ki nga xam ne nag tey jii ni mbir mi rab bi da koy daaneel ba noppi nag boole ko bu ko daanelee bu jugee nii si boppam du mën a taxaw du mën dara dañ koy tëral rek après bu ñu xoolee dem hôpital ak samp bute waaye bu ñëwaatee beneen chose say defaat te ñu ngi xool ni deret ji manqué wul kookee dafa am yu ma koy digal day ut deru mbaam moom lay mbaam saf deram lay ut deru mbaam lay ut ak suufu sën moom lay wut ak deru mbaam mu boolee ko mu takk ko loolee dana tax ak mbir moomu dootu ko daanee la dana mën a dékku rab bi ba noppi mu faju ci nag rab bi bakku bu nekkee nag rab bi dafa të loolu sax ba jaaxal ko boobaa faaw mu ñëw ñu traité ko incha allahu rabbi yàlla dana ko ci defal ndam ba loolee mu deñ bu nekkee ki ñu def nag sëf day def yi nga xam ni mooy dindi liggéey tey bu nekkoon koo xam ne dafa mën a bindi dañ koy jox yu yomb torop dañ naan ko bu nekkee sëf bu diis bu nekkee ki mën a bind moom dañ koy jox yu yomb day bind lu mel ni course yu wala lu mel ni falaxe naasi boo xam ni bu góor bu jigéen bu nguuna ngaana bindaat bu góor bu jigéen bu nguuna ngaana bu noppee mu jël loolee di ko sangu di ci naan ba mu am mat juróom-ñaari fan liggéey bi ak fu mu tolloon dana dañ bu nekkee nag koo xam ne mënul yooyu yëpp dañ koy jox lu yomb torop ci sunguf day wut sunguf yi may dicté moo tax ñun ña ngi sàgganee loo xam ne xamuñ ko sax gis nga kii di xay fuuf xaax coy yii bu ko boolee ak féex moom lay ànd ak ndoxu géej mu boolee looy di ko sangoo guddi gu nekk balaa moo tëdd 3 fan du ko def te liggéey bi dañu bu nekkee ki nga xam ne nag moom liggéey bi dafa doon loo xam ne sëf bi dafa diis lool boobaa day ut xobu laaj ak xobu soble ak doomu taal mu doo boolee loolu def ko ci benn butéel wala jël benn këriñ ne ko ci toq sànni dégg nga bu la neexee nga jël benn pusa sànni ci biir ub ba mu dëgër denc bàyyi ba mu fanaan boo xëyee suba balaa ngaa wax ak kenn nga raayu ci ba tooy wala nga yéeg fenn nga sangu ci dégg nga ba pare yi ci des nga sànni ko incha allah liggéey boobu day toj bàyyi miir bi di deñ yooyee di deñ bu nekkee nag ki nga xam ne daf koo sonal lool am na benn mbir bu ñuy takkal xale yi bu ndaw mu ngi tudd miir sax la tudd garab la garab gu nag nit ñi dañ koo miinul lool garabu miir lay ut doomu miir soo demee ñiy jaay caqu xale yi te ñu koy raw noonu mooy caqu xale yi ndaw yi per couleur yooyu boo demee mooy ñiy jaay ay jaaro yi weñ yeeg yooyu tëgg yooyu boo demee ci ñoom nga ne leen ñu jaay la miir ñu jaay la benn miir nga jël ko nga takk waaw miir la tudd comme doom lay doon comme genre bul lay nekk am ay couleur yu rafet day doon nag noir teg ci marron beige noonu dafay rafet miir la tudd xale yi da ngay gis ñu leen koy takkal ñu koy seex rek non bébé yi da ngay gis ñu leen koy takkal ñu koy seex di ko yuut rek dégg nga mooy miir loolee lay jël mu ut ci benn mu takk ko ci loxoom mbaa mu takk ko ci baatam incha allah miir boobu dana denc ci moom waaw lu yomb gis na ni mu ko yombee noonu la yéemee dégg nga bu nekkee nag ki nga xam ne tey jii mbir mi daf koo sonal lool ndeysaan moom laa doon wax sunu benn ba ndeysaan yàlla barkeel fekk dafa amoon benn lam weñ lam bi daf koo takkoon nii rek lam bi dafa nekkoon ci loxoom nii lam bi nekk si loxoom moom xamul ni lam boobu sekkareñ ci te xamu ko waaw xamul woon ni lam bi sekkareñ ci ne dégg nga ma ne ko lam bi de bu ma sañoon nga bañ koo tekki waaw bàyyi ko sa loxo bi nu mu ci nekkee noonu waaye dëgër bopp day waral lu bari waaw na yoo xam ne mënuñ ko wax ci kaw dégg nga yàlla na yàlla barkeel te yokk amiin amiin def taw féex a xéewal amiin amiin gone nañu gën a góorgóorlu rek yàlla baax na dégg nga incha allah tabaarakallaahu lii wala xaj ma xi na yàlla defal seeni mbir defal suñu mbir jërëjëf mu caw mos ok ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir abonné wu si suñu chaîne commentaire yi tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax sëñ bi xam naa émission bi ñëw ñu suñu mënee waxtaanee njëriñu taw ndax taw yi nuñ bëree fan yëpp ci Dakar surtout su ci mënee waxtaanee dina am njëriñ lool
waaw numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ci cité Aline Sow boo ñëw ba si Joma boo ñëw ci numéro yooyu incha allah jël si la di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.